cat bu la jàppee loo yóotu doo ko jot lu lay yóot doo ko jot yàlla ci yàlla musal. cat bu la jàppee da ngay yaakaar ba desul dara lu dul téye ko wala nga téye ko mu rëcc cat bu la jàppee sa dund day mel ni balance nii lay def rek booy dem bay am yaakaar rek mu wàcc. allahu akbar. léeg-léeg sax cat dina jàpp ay xale yoo xam ni dañuy nekk ci école di jàng bu doy waar suñ borom di leen dimbali ñuy jël première benn ñu dem ba am entrée en sixième nekk seconde léegi nag suñu borom maanaam seeni mbir dootuñu xam lu ñuy jàng lu mu doon. fekk cat la. wala ñu dem ba am bac dootuñu xam li ñuy jàng lu mu doon. wala ñu dem ba nga xamante ne nii am nañ seen diplôme yëpp des lu dul liggéey wut liggéey am liggéey loolu tëleen cat moo koy def. cat bokk na ci yi koy def. dana xañee jëkkër cat. cat dana tax nit du am jëkkër ndax nit ki léeg-léeg mu taaru taar boo xamante ne nii cat dana ko topp ba du am borom kër. moo tax tas gi nag ndax baa bi cat tamit dana tas sëy. cat waaw ndax léeg-léeg gis nga dafa am yoo xam ni yu jar a moytu la Alaaji Pape Cheikh lu jar a moytu la ndax léeg-léeg nga jël sa vie exposé ko ci réseaux sociaux yi. defe ni yow yaa ngi gis vie yi di bari te fekk ni yaa ngi lor sa bopp te xamoo ko. mu mën laa lor ba lor sa njaboot lor sa askan. am na askan yoo xamante ne ni cat a leen topp te nag dañoo waroon seen lépp baax mais cat mooy yàq seen i mbir. léegi nag loolu koo xam ne gàllankoor na la cat ak famm maanaam haynu ak famm bët ak làmmiñ. haynu famm bii boo ko addadee 130 la beneen bi boo ko addadee 120 la boo ko boolee mooy nekk 250. haynu ak famm. boo leen boolee 250 la. 250 waaw. léegi da ngay bind wa in yakaadu lazina kafaru. aaya bi yëpp ngay bind 250. bind waradallahu lazina kafaru aaya bi yëpp nga bind ko 250. léegi nga wut li ñuy wax xobu poftan. xobu poftan. benn bi nga bind ci falaxi ñaari xob lay doon. ñaari xob ngay jël falaxi. benn bi nga bind ci naasi. nga wut juróom-ñaari xobi xay. benn bu ci nekk nga bind ci fasa yak fii ka humullahu wa samiinu alim. soo palee yooyu yëpp ngay jël boole ko baxal ko. ak ndox mi. baxal ko ak saafara si lu toll ak 30 minutes. léegi nag soo ko baxalee ba noppi nga daal di koy jël nga sangoo ko juróom-ñaari yoon ci benn guddi bi. maanaam da ngay sangu taxaw wow sanguwaat. sanguwaat taxaw wow ba juróom-ñaari yoon yi mat ci guddi gi. ci benn guddi gi. maanaam ci benn guddi googu cat bi la jàppoon moo xam catal jinne la moo xam catal rab la moo xam catal doomu aadama la moo xam nit ki tamit ki catu boppam nit dina catu boppam nit rab dina ko catu nit jinne dina ko catu ndax rab ak jinne moom benn la rek daa mel ni bëy ak kéwal nit dina catu boppam. léegi cat yooyu bu fekkee ne dalaa jàpp lii ma la wax nii nga def ko sunu borom dana ko dindi ba mu set wicc. bari na kuy ñaan lu. ne rabama jàpp fekk du rab cat la. waaw fekk ni cat la.